Et vous ne voulez pas fâcher nos présidents. Vous ne voulez pas que l'Afrique soit... Chers collègues, contrôlez votre langage. La séance est suspendue. dañu ni le président de la République ne peut être poursuivi que pour haute trahison. la ñu bëgg mooy dal gi ci réew mi may fàttali heure bii daaw ci ba yan tolof-tolof lañ ne woon ak di tubaab naan optimisme bi maanaam yaakaar mi nga xam ne sénégalais yi am nañu ko. Bougane Gueye day toog di wax ci Ousmane Sonko ak Diomaye jàpp ne wax ji ñàng na bam ne na ma procureur woo ma ne ko Bougane procureur du la woo li ngay wax Macky Sall mu yóbbu la rëbës boo ko waxee Diomaye da lay yóbbu RTS. coppet yóbbu lii la benn journal wax ni Sall Ngari Lam Tooro ex Bourguédé bu juumee ba teg tànkam ci mim réew nii la ñu koy def. dal leen nag jàmm nag ci Jadin TV ma leen di ñaan surtout yéen ñi ma yàgg seetaan aimé leen vidéo bi te partagé ko nii képp ngeen mën a dundalee chaîne bi donc revenons au coppet yóbbu kaso bi benn journal wax ci président ba woon muy Sall Ngari ex Lam Tooro Clédor Sène def ci ay leeral yu am solo. Clédor, je sais pas si tu as eu l'information concernant mandat d'arrêt bi nga xam ne lancé nañ ko si kaw le président Macky Sall. Il paraît que information bi président Macky Sall fu mu toll nii rek dañoo joxe dogal pour rek bu mu franchir li nga xam ne moo nekk tarmac ay BD bi. man vraiment njàpp bi tey dama ko bëgg maa ngi laa ziar bu baax ani ñi ma yàgg seetaan te abonné gu leen fii ñu toll nii téeméer boo jël ci ñiy seetaan juróom fukk yi ak juróom-ñaar abonné guñu te pourtant da ngeen may seetaan saa su ne maa ngi leen di gis de waaye def leen ni Abdou Lahad Ngom abonné leen te bindal ma ci commentaire yi Jadin ci la bokk maa ngi ñëwaat ci yéen waaye nag balaa loolu man njàpp bi tey dee seddal sama xol ñu dem déglu ko tuuti teg ci nag leeral yi Clédor Sène indi ci mandat d'arrêt boobu ñu ni moom la ñuy teeroo Sall Ngari ex Lam Tooro bés bu juumee ba teg tànkam Sénégal. Parti sur la pointe des pieds après avoir remis la clé de la République qui dit le président Macky Sall mi nga xam ne mun nañu wax ne fu mu toll nii mu ngi yeewoo foofule si Maroc qui dit Macron jox ko liggéey fu mu toll nii le président Macky Sall nag selon information yi dañ ko fichier foofule si AIBD benn alerte maximale bu ñu joxe foofule si AIBD. Pour dire que rek moom bu wàccee foofu ci aéroport bi dañ koy jël rek cueillir yóbbu journal Le Critique moo joxe bile information Clédor. maanaam bu ñëwee dañu ko naan coppet yóbbu man njàpp bi tey dama ko bëgg bilaay mais bref déglu leen leeral yi ci Clédor Sène def. bon c'est une information à laquelle je ne crois pas. Même moi. man de Macky Sall fu mu ko bëggoon jàpp du ma ko lancer mandat d'arrêt. damay xaar ba mu ñëw fii ñu jàpp ko. oui. te mandat d'arrêt day fekk ñu notifier la benn délit. oui. boo xam ni moom lañ lay toppee. loolu je crois que àgguñ fa ak Macky Sall. te loolu bu amoon. oui. je crois que du benn journal critique. oui. moo koy annoncé. débat nag am na ci parce que temps yi dégg naa Alioune Tine ni ce sera pas une mince affaire de décerner un mandat d'arrêt international à Macky Sall. Il y a pas de fumée sans feu. Mais je crois que le président Macky Sall bon il est justiciable. te Sénégal mënuñu fi jàpp kenn te jàppuñu ko. moom Macky. waaw moom Macky mais Macky mënuñu jublu ci moom tant que demuñu élection législative ñu changer assemblée nationale. mandat d'arrêt mënul am ci Macky Sall tant que changé wuñu assemblée nationale. am na ci ay nit yu doon wax naan Diomaye erreur bi mu def mooy warul woon bàyyi Macky génn palais dem sax nag ba yóbbaale ay patriotes yu bari sama genre bii nga xam ni xel moom zéro ay xob lañu rek ngelaw moo ñu fi bàyyi waaye aisément la nit di wax rek ñu ànd ak moom ca la mu wax xalaatee xol fàtte xel te bu ñu nee nguur rek amul sikk ni nguuru yàlla mooy dëgg bu ñu nee doole kàttan ak mën-mën fan la am feneen fu dul ci yàlla that is my question. te pourtant nag yàlla moomu mooy asabuur kii mooy buur bi mën ñëpp mën lépp te yàkkamtiwul dara le patient lépp lu war a am dina am ca waxtoom
piano rek ndax dafa am loo xam ni du Diomaye moo ko mën wala Sonko wala sax nag ministre de la justice dafa am loo xam ni ñun askan bi ñoo ko mën te war ko def loolu nag du leneen lu dul raxas assemblée génnee fa ñu mel ni Abdou Mbow wala Coura Macky jël majorité bi jox ko askan bi su boobaa li war a am dana am. Quel lien me dira-t-on, me diras-tu, me diront les autres? Assemblée nationale daf ci am loo xam ne nit ñi duñ ko bàyyi xel. Le président de la République ban tribunal moo koy jugé? La haute cour de justice. Haute cour de justice kan moo koy composé? Assemblée nationale. ñan ñoo fay majoritaire? Parti bi am majorité à l'Assemblée nationale. ñetti magistrat fa nekk. Donc fi mu nekk nii mën ñu taxawal haute cour de justice boo xam ne ay Abdou Mbow ñoo fay nekk ak gaa yooyu. Voilà pour juger Macky Sall. du sax jàll bureau assemblée nationale ndegam débat d'orientation budgétaire moo jàll asama haute cour de justice pour juger Macky Sall haute cour de justice rek moo ko mën a juger. haute cour de justice rek moo mën a juger Macky ex Lam Toro te loolu nag lenn moo koy waral majorité à l'assemblée nationale ñun askan bi ñu récupérer suñu penc ñun askan bi ñu jëlaat suñu baat ndax kat dëgg la Benno Bokk Yaakaar wala Tas Yaakaar. However you wanna call this evil assembly waratuñu am baat ci mim réew jok si yu nee na mu ni Jadine fais pas semblant de bouger ta caméra tu veux nous montrer ta chambre indirectement mu ni Sénégal arrêtez de vous dévoiler pour rien vous êtes tous matérialistes maanaam daal yow boo amoon chambre boo wane di nga ko tiitaroo man come on soyons sérieux waay ban intérêt laa am ci wane sama néeg come on bu doon pale sax ma ni waaw man Sénégal nag am na ay esprit yu terre à terre mais bref on passe. suñu chambre correctionnelle yi mënuñu ko juger suñu chambre criminelle yi mënuñu ko juger haute cour de justice d'où l'importance de ces législatives à venir sénégalais élection législative yii di ñëw dafay uteeg bépp élection parce que tribunal bi ma mën a àtte ministre ak président bu ñuy tuddee haute cour de justice tant que taxawaluñu ko du ñu mën a àtte Macky Sall ak ay ministre te parlement bi mënuñu cee taxawal haute cour de justice buy àtte ay ñoom Abdoulaye Daouda Diallo ay ñoom Abdou Karim Sall ay ministre Macky Sall yi nga xam ne dañ fay def ñombe ay l'ancien ministre de la santé ak ñooñu ñu nekk ci Covid-19 du haute cour de justice bii moo leen di àtte moo tax ñi yàkkamti dañu xam ne mbir mi gouvernance la bonne gouvernance la dañu jëm ci ay changement ak ay rupture yoo xam ne il faut que ñu teeylu ba peeg mbir mi nag mooy peeg assemblée d'abord mën a taxawal haute cour de justice boo xam ne day refléter une nouvelle majorité bu boobaa dinañu mën a attraire les anciens ministres yi nga xam ne dañu am privilège de juridiction ci devant cette haute cour de justice nànk-nànk piano tekk ak tey lii mooy jàpp golo ci ñaay te nag président wax na ko que justice soit faite let justice be done but this justice can only be done if the people takes his own responsibilities justice boobu mënul am te askan bi jëlul ay responsabilités raxas assemblée nationale setal national cleaning day I'm telling you je sais temps yi moom dosé anglais bi ëpp na maa ngi gën a améliorer nag ndax fluency in English dañoo gën a yokk sama intérêt ci làkk bi ni ko yéeme na waxee rek anglais bokk na ci làkk yi ñu gën a làkk ci àddina français bi moom aéroport la yem boo tukkee nga koy xam moo tax su ma gisee sunu jigéen ñi léegi di xule ay ak di cib ci français wallaay dama leen di yërëm jàng leen anglais ci lu gaaw ànd ci ak fluency in English woote leen ci 77 297 11 92 wala ngeen jokkoo ak Mr Gueye ci 77 100 00 11 ci WhatsApp ay professeur yu xarañ lañ leen di booleel ñii di doomu Sénégal ñii di doomu Rwanda di ngeen dégg anglais ci lu gaaw code promo bi nag non du soppeeku Jadine moo ñu boole bu leen koy fàtte. léegi constitution bi lan la wax lu jar a fàttali la dañu ni le président de la République ne peut être poursuivi que pour haute trahison bu boobaa haute trahison boobu nga xam ni ñëpp nee nañu c'est une notion floue n'est-ce pas ñëpp nee nañu leerul bu boobaa la nouvelle haute cour de justice bi ñuy taxawal dina définir clairement yan délit ñooy entrer dans le cas de haute trahison. balaa loolu yëpp mën a am nag setal national raxas sunu assemblée nationale jëlee fa yenn tête yi ñi nga xam ni tooxi doona bu Sénégal dugg rek bokk nañu ci ñi ko def yàlla nañu yàlla musal ci xeet wi waaye yàlla nag neex na lool waaye saa su nekk bay sa tool moo ciy topp
La séance est suspendue. lii tamit même problème bi la rek li xew Sénégal moo xew Afrique globalement ndax dafa am ñoo xam ne fii ci Afrique système tubaab bi moo leen arrangé système boobu mooy niinal seeni ceeb boo seetoon ba ci biir sax nag tem nga gis ni mooy seetu ñi daan jaay seeni mbokk tubaab bi ndax lan seetu yéem na leen ak sàngara Guy Marius Sagna nag ce digne député du peuple moom mi nga xam ni tey jéggi na Sénégal moomeelu Afrique lëmb la dafa wax ay dëgg yu système bi bañ a dégg dafa taal cuuraayu dëmm ca parlement CEDEAO ba lii moo tax ngeen gis ku mel ni ndaw sii di Adjaratou Traoré Jëfaro Le PNUD peut avoir d'excellents chiffres, mais la vision politique du PNUD est mauvaise, est catastrophique. Si les chiffres du PNUD, je peux avoir du respect pour eux, je n'ai aucun respect pour la vision du PNUD. Et je vais vous dire pourquoi. Le titre du document que vous nous avez présenté, c'est « État des lieux, pauvreté et inégalité en Afrique de l'Ouest ». En réalité, le titre devrait être « État des lieux, appauvrissement et non pauvreté, appauvrissement et inégalité en Afrique de l'Ouest. maanaam sunu guy national bi di Mohamed Sagna tey waaw je vois venir ce commentaire jadine bul wax Guy Marius ndax léegi Mohamed la tudd yàlla na ko yàlla nangul waaye man la muy représenté lay wax muy guy gi mu doon sunu emblème mu réew dem na ba parlement CEDEAO def li nga xam ni Diomaye mënu ko def en tant que président li ko africain yi meree mooy taal fa cuuraayu dëmm système bi jëfaru nee na leen waroo leen wax pauvreté en Afrique waaye appauvrissement ngeen war a wax et oui il y a nuance ndax ndóol bi Afrique nekkee dafa arrangé ay nit te neex ci ñoom. Tant que le PNUD va continuer à dire pauvreté, le PNUD en réalité n'est pas dans une perspective de soutenir la sortie du sous-développement. C'est appauvrissement. Nous sommes les pays les plus riches de la planète Terre. Tant que les gens diront que l'Afrique de l'Ouest est pauvre, ça veut dire que ces gens-là font partie du problème. C'est appauvrissement. Mais pourquoi vous n'osez pas dire appauvrissement? Parce que qui a appauvri l'Afrique? Ce sont nos présidents. Et vous ne voulez pas fâcher nos présidents. Vous ne voulez pas que l'Afrique soit... Chers collègues, contrôlez votre langage. Guy Marius Sagna nee na leen pauvreté bi ngeen di wax ci Afrique amul. Afrique moo gën a riche ci xaalam bi. planète Terre ba mu daj. muy dunia ba mu daj. Afrique moo ci gën a riche ëpp ñëpp koom. ne leen nag ñi naan Afrique dafa pauvre ñoom ñooy problème bi. te problème boobu nag du kenn ku dul sunu président yi. te ñi war a mën a wax ak ñoom bëgguñu leen wax dëgg. ndax kat bëgguñu leen merloo. lii nag moo merloo Adjaratou Traoré. foofu nañ ko nee na contrôler langage am na xam la muy wax. S'il vous plaît, la liberté de parole ne veut pas dire que vous devez dire n'importe quoi à l'endroit des chefs de l'État. Oui, c'est n'importe quoi que vous êtes en train de dire. Mais c'est vous qui êtes plus n'importe quoi que qui que ce soit. Vous êtes n'importe quoi. Vous êtes n'importe quoi. Vous devez contrôler ce que vous avez à dire. Vous devez contrôler. Vous ne pouvez pas vous adresser au chef d'État. Ce ne sont pas vos amis. Vous ne pouvez pas vous adresser au chef d'État n'importe comment. Je ne suis pas d'accord. Je ne suis pas d'accord. Vous devez tout droit. Nous avons l'obligation de la parlementaire tout droit. Vous ne pouvez pas vous adresser au chef d'État n'importe comment. Qu'est-ce que ça veut dire? My phone is... Chers collègues, la séance est suspendue. La séance est suspendue. La séance est suspendue. maire bi xam naa benn xeetu Coura Macky la rek. nee na bu guy tudd sunu président yi. ndax kat ku leen laal ñoom seeni intérêt. ndax xam ngeen ni lu ni mel moo tax sax nag ku mel ni Nathalie Yamb ak ñoom Kémi Séba di dal ci kaw Diomaye. ndax ñoom au fond président bu dëggu ci Afrique arrangé wu leen. donte nag seen combat ak combat wu Guy Marius Sagna dafa mel ni niroo na. waaye loolu dinañ ci ñëwaat. en attendant bindal leen ma ci commentaire yi Guy Marius Sagna merci. la ñu bëgg mooy dal gi ci réew mi may fàttali heure bii daaw ci ba yan tolof lañ ne woon ak di tubaab naan optimisme bi maanaam yaakaar mi nga xam ne
sénégalais yi am nañu ko te mu juddoo ci changement bi nga xam ne moo am le 24 mars muy lu mel ni dañoo libéré Sénégal ñoom la ñu bëgg mooy fexe ba loolu gaaw a deñ ñu ànd ci nag ak di wax lu amul ànd ci ak wax ju ñaaw ànd ci ak manque de hauteur pour certains lañ ca wutu aussi mooy fexe ba ñoom seeni ñaawteef nit ñi fàtte ko te loolu kenn mënu ko fàtte kenn mënta fàtte li tolloo 60 xale yu ñàkk seen bakkan xale yooyu seeni wayjur duñ leen ñaanali jabar xale yooyu seeni wayjur duñ leen mës a ñaanali jabar ndax dem nañu ñooñu duñu leen fàtte ba mukk. lii Tata Mimi di wax nag day ñëwaat ci li président wax day ñëwaat ba si li Clédor wax que justice soit faite fàttewuma Ahma Ngom mi ñu dóoroon balu bopp ca Pikine Ouest ba tey yàlla ji mu ngi soxla ay soins te loxoom jotul ginnaawam ma ni ko Ahma lii sama combat personnel la fi sabilillah lu waay am sama numéro ngi nii am naa sax yéene nag dem ba Touba def ak moom interview dimbali leen Ahma Ngom te yàlla tax bul xeeb sa dërëm bul yéem sa million let justice be done. Tata Mimi nag naam daan naa ko mere ndax damay naan fan la nekkoon ba lu bari di xew demoon na sax ba benn moment bokk ci jeu Sweet Beauté waaye nag dafa mel ni dafa wéet xelam yedd ko ngoram mayetu ko muy wax lu amul wala tuumaal doomu aadama ñu gis tamit taxawaayam bi mbir yi ëppee loxo mu wax waxu jigéenu Sénégal mu wax waxu ndey xelam dem ci ndaw yi ñu faat te mu mënoon a ñàkk. mooy Bougane Gueye day toog di wax ci Ousmane Sonko ak Diomaye jàpp ne wax ji ñàng na bam ne na ma procureur woo ma ne ko Bougane procureur du la woo li ngay wax Macky Sall mu yóbbu la rëbës boo ko waxee Diomaye da lay yóbbu RTS waaw li ngay wax Macky Sall ngay dem rëbës kooku moom ngay wax Diomaye yóbbu la RTS loolu nañ ko boole ci bilan 100 jours yi donte Bougane nit ku mal honnête la moom bëgguma woon a sax wax ci waxam waaye comme tudd naa ko ci baax na parce que man mënumaa nangu yow Bougane Gueye nga toog daal di wax ne am na benn commerçant ca Touba dafa dem Nicaragua donte Nicaragua ba muy tëj kenn jaaratu fa Macky Sall la fi nekk loolu moom du dëgg waaye nee na xam na benn commerçant bu jógee Touba dem Nicaragua kon 100 jours Diomaye yi baaxul xam na benn commerçant bu nekk Sandaga dem na Chine kon 100 jours Diomaye yi baaxul waaye Pape Alé Niang andil na la RTS ci sa déclaration bi ngay def nga ne waaw Pape Alé danaa ko laay gërëm daal koy gërëm ci sa kii dem ca page Facebook gërëm Pape Alé waaye yow léegi benn commerçant ca Touba bu demee Nicaragua Macky Diomaye nga koy xase te yow léegi micro RTS ñëw na sa kii doo ko taggee Diomaye loolu mooy mal honnête moom kay waroon naa wax ne 100 jours yii waaye am na benn changement bu fi am bu ma xamul woon mooy man Bougane maa ngi toog di def déclaration RTS ñëw na te man nag doonte loolu ànduma ci ndax moom Pape Alé laay waxal parce que démocratie nag mënut wër da jur anarchie parce que am na ku ñuy wax majj de defe naa ngeen koy wax ah donte nag moom maa ngi leen di ñaan ngeen bàyyi ko xel di ko partagé buy woote ngeen koy wuy ji parce que dafa def sacrifice bu rëy mooy jaay sa kër jënd ci oto jënd ci costume jënd ci garde corps fas yéene opposé wu loolu sacrifice la waaw kon na ngeen ko dimbali parce que xam naa da cee fàttee sangoo bay ren waaw mais moom ak Bougane wuruñoo def ay conférence de presse maanaam RTS di fa ñëw loolu moom du yoon parce que nag Pape Alé bu fekkente ne Bougane bu defee nga indi RTS bu majj de defee nga indi RTS kon nag bu Fouta Tampi def na nga indi RTS parce que nag ñoo tolloo daraja ci réew mi ay njiitu mouvement lañu rek non nañ waxante dëgg rek lan moo wuutale Bougane ak Fouta Tampi Bougane du ancien candidat du ancien maire du ancien député du ancien ministre maanaam du ancien dara moom daal maa jiite mouvement rek mais Fouta Tampi am na mouvement maa ngi koy ñaawlu parce que rafet na nag parce que démocratie la mën nañ koo rafetlu parce que ci 100 jours yi la bokk ci bilan bi la bokk waaye nag man de bu ma yoroon RTS man bu Barthélémy wootee ma dem bu Khalifa wootee ma dem bu Thierno Alassane Sall wootee ma dem bu Mimi Touré wootee ma dem parce que ancien premier ministre la mais Bougane loolu du yoon. démocratie warul jur anarchie lii la Cheikh Bara Ndiaye wax Pape Alé Niang ndax tamit dëgg la ñun askan bi comprendre nañ preuve de bonne foi bi globalement njiit yu bees yi bëgg a def ba ci RTS gis nañ ni mu soppeekoo waaye nag doon télévision nationale télé bu ñëpp bokk ndax day tax ñu war a tàllal micro n'importe qui parce que oui Bougane est devenu n'importe qui dans ce pays seeti xale bu ndaw tàllal ko micro moo ma ko gënal jël vidéo Moussa officiel jàllale ko RTS moo ëpp njariñ fuuf waxi Bougane Gueye Dany surtout nag bon sens moom maanaam xam ak xàmmee li jaadu man yaakaaruma ni man jadin maa ko ëppale Pape Alé Niang te bon sens boobu mooy tax nit xàmmee lay dëgg ak la ko doonul te Bougane nag lu waay dof
xam ni lii muy wax ku ay nagam di naani du ko wax nit ku nite du toog di fent ay lépp nii rek ndax kat nee na day opposé wu opposition oui mais na lépp tege ci dëgg te lii nag la ñuy ñaan Pape Alé Niang à bon entendeur salaam